laabire gi mooy seeni jëf day leen ko xeeb waxtu ni daal na ngeen di xeeb seeni jëf bu leen jàpp ne def ngeen dara bu leen geesu mukk seeni jëf defe ne def ngeen lu rëy mbaa def ngeen lu am solo day def nag bay di mu wax saraa ko saraa baa ngi nii wasaakum dénk na leen annaazimu ajway ji bi an tuqalliloo ci ngeen néewal amalakum seeni jëf fi uyunikum ci seeni bët walaw kuntum ak doonte nekkoon ngeen badal aalamiina di dàq jaamu ci mbindeef yi nga xoolaat mol bi daa juum ci ñi maase baat boobu koy maas badal aalamiin fa inna xaqallaahi naka aq yàlla tabaraka wa taala ajallu moo gën a màgg wa akbaru te moo gën a rëy wa azamu te moo gën a rëy ba tey min daalika ci loolu wa li zaalika ngir loolu ajaaba tontu woon na rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam man ña nga xam ne xaalu waxoon nañu la ñeel ko xiina tawar ramat ci waxtu wa newee xaddamaahu yaari ndëggoom wa qatarati toq min haa tukkee ca moom waaye nag min huma mu gën a yelloog xaddamaahu addamu deret ñu ne ko taf xalu da ngay def daalika loolu yaa rasulallah wa qad gafara te jéggal na allahu yàlla lakka ñeel la maa la nga xam ne taqaddama jiitu woon na min zambika ci sa bàkkaar wa maag la nga xam ne taaxara yéex na mu ne leen afala akoonu ndax duma nekk abdan di ab jaam shakoorun bu di ab santaakoon xultu wax naa ne wali daalika ngir loolu attana ba xaabaabal na annaadimu ajway ja fii shukrillahi ci sant yàlla taala bi xidmati rasulillahi ci liggéey yonent yàlla bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi qasaidihi ci qasaitam ya al bahriyaat yi ko jug géej mu ne dama leen di dénk ngeen sax ci xeeb seeni jëf doonte sax daa mel ne yéena dàq jaamu ci jaamu yàlla itam du tee rek lu ngeen def xeeb leen ko ndax ak yàlla ci boppam moo rëy rëyaay boo xam ne mënu su ko misaal nga xam ne doomi aadama mënta dafa def ba def lu jegeeg rëyaayu aqi boroomam ci moom ak yàlla daal daa rëy rëyaay goo xam ne ab jaam mënta jëfa-jëf ba jege ko mbaa mu séen ko ne looloo tax yonent bi ci boppam daan taxaw di julli ba àgg ci ay tànkam di néew di toq deret ñu naa ko waaw sa borom ne boo amoon bàkkaar it jéggal na la ko la ci jëkk ba la ca mujj waaw lu tax ngay def lu metti lii mu ne looloo tax nag ma war a sant ba sama borom doonee ab jéggalikat di ab yërëmikat baaxe ma li mu ma baaxe kon ma it war na maa doon boog ab jaam bu nekk ab santkat ab jaam bu mën a sant lool lool sëñ bi ne nee naa ma itam looloo tax xasida yi ma taalifi ci géej ga ma ci doon xaabaabal lool ci sant yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wa mimma bokk na ci li nga xam ne man na xéere na allahu yàlla taala bihi ci moom ala hada naazimi ci jili ajway anna qasaidahu naka qasaitam ya al bahriyaat yi ko juggéej tadammanat làmboo nañu maqaamaati ibadillahi maqaamay mboolem jaami yàlla ya assaalihiina ña di way baax wallahu yàlla nag yaxtassu dana jagleel bi rahmatihi ci yërmandeem man yashaaw ku ko soob wallahu te yàlla dul fadli mooy borom ngëneel la al azim lay aji rëy mu ne nag yàlla dafa baax lool te mën a fay ab jaamam moo tax mu baaxe ma xasida yi nga xam ne ñoom laa taalifi foofu ci géej ga
ëmb nañu mboolem maqaama yi nit yàlla yi maanaam mboolem maqaama yi nga xam ne nit yàlla yi mas nañ koo am yàlla def na ko ci biir sama xasaayid yooyu walaazimoo na ngeen taqoo tawaaduxan toroxlu maxaati xaari nufoosikum ànd ak xeeb seeni bopp fii kulli laylin ci gépp guddi wa naxaarin ak bëccëg wasaakum dénk na leen annaadimu aji way ja bi an tulaasimoo ci ngeen taqoo tawaaduxan toroxlu maxaati xaari nufoosikum ànd ak xeeb seeni bopp wa an taxaafoo ak ngeen di ragal min duxulil aafaati ci tàbbik ay gàkk fi amalikum ci seeni jëf wa uloomikum ak seeni xam-xam fi layli ci guddi wan nahaari ak bëccëg fa inna man nag nga xam ne lam yutahhiruhu laabalu ko allahu yàlla min adduraani nafsi yi ci tëri bakkanam mul bi daa juum ci nim binde baat bi dafa def min ardaani danga koy soppi min adraani nafsi fala yafhalu du def shay'an dara illa wa afsadahu ndare mu yàq ko bil xujj bi ci ak aaw maanaam gis boppam wal kibri ak rëy wa sumhati ak ndéggatal moo ni bëgg aw tur wa li daalika ngir loolu taraka bàyyi na an naadimu aji way ja kullama lépp loo xam ne allafahoo taalifoon na ko qabla xaybati ci njëkk tukkeem ba di kaw ni ngir nekkam qabla xaybati ci njëkk tukki ba ka xayrihi mel ne kurlu moom minal mu'minin ci way gëm ñi minal mu'minina fil iktifaay ca doyloo ga fi zahiri ci zahir duuna taxliisil baatini ci ludul sellal biir dafa andi aw bayit saraako bayit yu mooy na ngeen sax ci toroxlu ak woyeflu ak xeeb seen bopp fu ngeen toll gu dégg bëccëg fu ngeen toll rek na ngeen di xeeb seen bopp te sax ci toroxlu mu saraa ko ne dama leen di dénk fu ngeen toll ngeen di xeeb seen bopp te di saxoo woyefloog toroxlu tey moytu dara lu mën a yàq dugg ci seeni jëf mbaa seeni xam-xam fexe leen ba guddeeg bëccëg seen jëf ak seen xam-xam dara bañ caa dugg lu koy yàq ndax kat ku yàlla dimbalewut laabal ko ci mboolem taq-taqi ba kanam ku yàlla defalul loolu mën naa am sax mu def lu baax waaye faaw wëlbatiku yàq lu baax la ci kaw gis boppam mbaa rëy mbaa bëgg aw tur ak daraja mu ne looloo tax nag li ma taalifoon njëkk may dem ci tukki géej gi jàpp moo ko dara ndax damaa jàpp ne booba damaa meloon nit ci kese yi rek di doyloo zahir sa bañ a sellal booba day wane ne bu seetloo gannaaw bu demee ci tukki bi ak ni ko yàlla melal bu koy dëppaleeg ba mu demagutoon ci tukki bi day mel ni rek laata mu dem ci tukki bi daa meloon nit ci kese yi nga xam ne jëf ju ñu jëf daanaka kaw ga rek la ñuy fonk te duñ jot a seetlu la koy yàq ca biir ne looloo tax nag li ma taalifoon lépp ci njëkk may dem ci géej gi dama ko jàppe ni mook lu ma taalifu teyam fekk na nag gannaaw bi leeral na ne lam taalifoon ci njëkk muy dem ci géej gi itam yàlla nangu na ko yëkkati ko ba noppi itam nag xamal ko ne ko nangu naa ko yëkkatil la ko tegal la ko fa ñu taamuk la ko fa tegal laa taf xawaa bu leen def shay'an dara bi xëyri idni ci lu ndigal fal idnu ndigal shartu sart la fi qabooli sha'ni ci nanguk mbir ma mu ne leen dama leen di dénk bu leen def dara te amu leen ci ndigalul seen sëriñ ndax kat lay tax ñu nangul la mooy bala ngaa dugg ca mbir ma
nga am digal nga xamne ci digal nga sukkandiko ba dugg ca mbir ma wasaakum denk na leen an naadimu aji wayja bi an la tafhalu ci ngeen baña def shay'an dara bi ghayri idni shaykhikum ci lu digalu seen serigne in kuntum dem nek ngeen maho and ak mom fi mahallin ci barab wahid mbudi ben wa amma in lam takunu ndal ndem nekulen maho di and ak mom fi mawdihin ci ab béréb wahid mbudi ben fafhalu na ngeen def ala niyyati kawnihi ci yene ak nekkam mahakum di and ak yeen fi dalika al amri ci momé mbir fa cheikhu serigne ba in kana dem nek na kamilan di ajmat fa innahu naka mom yukhriju dana genné muridahu ab talibem min kulli ma ci lepp lo xamne lam yukhtar tanni fukku la ñel ko hay su daxal fu ci tabbe fi ci mom walaw kana ak donte nekkon na ba'idan di aji sori dafa sara baytu la tafhalu shay'an bi ghayri idni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni mune duma leen bëgg wax ne leen bu leen def dara te amu leen ci ndigalul seen serigne ndegam ndax mune am ndigal jëk bala nga jëf jëf je moy tax ñu nangul la am nga ndigal bala nga jëf moy sartu ju tax ñu nangul la mbir momé bu leen def dara te amu leen ci ndigalul seen serigne ndegam yeen ak seen serigne yeen bokk nek ci ben barab manam dal bu ñu nekké seen serigne mom bu leen def dara te amu leen ci ndigalam ñëk bu fekkee nak nekku leen ak mom da ngeen di yéene lolé ngeen di bëgg dugg mu and ci ak yeen bu yalla gisee yéene ji rek mbir mi lépp daal di yéen ndax nee na sëriñ boo xam ne sëriñu dëgg-dëgg la bu yàlla matal la moom lu ko taalibe ba sori bu duggee ci mbirum moo xam ne bokkut ak mañu ko tànnal rek moom sëriñ bi da ko ci daal di génne waxal na ci gannaaw nag ne lu sharia rëdd ne lu araam la taalibe bi daa war a gaaw rek moytu ko jarul laaj ndigal lu sharia rëdd ne lu ñu sible itam daa war a gaaw rek sori ko jarul laaj ndigalul ndax naa ko bàyyam duma ko bàyyi lu sharia xappati digle ko itam moo xam tey lu war moo xam tey lu ñu sopp it taalibe ba jarul mu ci laaj ndigalul sëriñ ba na daldi gaaw rek def lolé la jara laaj ndigal kay moy lo xamné dañu né sopp nañ ko wayé fañu ko tibé nak ci sharia taxul muy lu leer nañ ba ñepp xam ko niki werd balu ko nuru bu dé itam yaar yu ñu sopp yo xamni xamut lu ca gën man na ca diisok sëriñ ba bu dé it lo xamné lu baaxa baax la waye da melné bakkanam da xëcc lool jëm ca dem bari coonab yaram ak alal niki mom aji won na ba jox farata ba nopi nak bakkanam xëcc ci delluwaat aji rek patay lool na ca diisok sëriñ ba xeer yu dagan yi nga xamé né sañis na songu def ko waye day lu xaw am solo lool melne mbirum tak soxna patay nako ca diisu mo gën kono nek leen muhibbina di way sopp li wajhillah nga jëm yalla cheikhan ab serigne yaqudukum bop da leen di womat anil manahi jëlé ca téré ya bismillah mu ne seen serigne da ngeen di fexé ba sopp ko sopp gu deggu te yalla rek tax nga xamne dara lu may yalla taxul ngeen di sopp seen serigne kon dafa digle ci bari woowu sopp serigne ngir yalla kesse leneen raxu ci luddul yalla
sëriñ boobu nag mooy womat taalibe bi di ko awale ci ndigal di ko soril lépp luñ tere di ko womat di ko teete ba mu àgg ci yàlla ak ngërëmam mu saraa ko ne wassaakum dénk na leen annaazimu aji way ja bi an takkoona ci bu nekkee mahabbatukum seenuk sopp li cheikh yi ñeen sëriñ ba mahabbatan di cofeel xaalisatan gu di aji sell li wajhillaahi taala fa inna man naka koo xam ne ahabba sopp na cheikhahu sëriñam ba kazalika naka noonee fa inna allaha tabaraka wa taala yaquuduhu dana ko womate bi ci moom ilal jannati mu jëm àjjana allati wa'idal muttaquun wa man ahabba ko sopp nag cheikhahu sëriñam li xëyri wajhillaahi ngir lu dul jëm yàlla taala fala yantafihu du jëriñu bi ci sëriñ boobu wala bi xëyri du jaageenu ci budul moom min jamihil mashayikh ci mboolem sëriñ si mu daaneele subhaana rabbika ba ca walhamdulillahi rabbil alamin dafa saraaba yi ci mujj ne dama leen di dénk ngeen sopp seen sëriñ cofeel gu sell goo xam ne yàlla rek a tax leneen raxu ca ndax mu ne bu yàlla gisee nga sopp sa sëriñ cofeel goo xam ne xam na ne jëmmam rek a tax dalay daldi wommat yóbbu àjjana mooy yàlla def sëriñ ba bu buntu yërmande boo soppee sëriñ ba nag te yàlla rek tax loolee ca la yàlla lay jaare dal lay yóbbu àjjana nga ànd ak sëriñ boobee mu ne nag ku bëgg ab sëriñ te yàlla rek taxut mel ne daray àdduna yàlla da koy nattoo du jariñu ci sëriñ boobee du jariñu ci beneen ndax nit yàlla yépp kenn lañu ni yonante yi doone kenn kon nag sëriñ bu mu dem di ko feeñalal ak sopp ngir yàlla ak aju ci moom te fekk na loola nekkul ca biir lam ko soppeek lam koy toppee du yàlla da koy nattoo du jariñu mukk du jariñu ci sëriñ boobee du jariñu ci beneen taalimun li ak xamle la alhama yankiwal na allahu yàlla tabaraka wa taala kaatiba haadihi alxurufi aji bind ji lay araf an yata'allaqa mu jàppandu bi rasulillahi ci yonante yàlla bi sallallahu taala alayhi wa sallam xaama asashin ci atum asas maan atum junni ak ñett téeméer ak benn wastaxalte mu soxlawoo bi xidmatihi ci ak liggéeyalam alayhi salaatu wasalaam ilaa xaami ay sasin ba ci atum ay sas tumma xaraja topp mu génn xaama jay sasin ci atum jay sas ilal xaybati jëm ci tukki ba al mubaarakati ba di buñ barkeel wastaxalate mu soxlawoo bi mujaahadati nafsi ci jihaat ak bakkan wa duniyaa ak adduna wa seytaane ak seytaane wal hawa ak bànneex ahadana yal na doole musal allahu tabaraka wa taala min dararil jamihi ci lori mboole seen ilaa xaami lasashin ba ci atum lasas tu mastaxala topp mu soxlawoo bi shukril jamili ci sant yàlla mi aj rafet tabaraka wa taala wa baraxate mu noppi min mujahadati jamihi aadaihi ci jihaat ak mboolem ay noonam xaama bal sashin ci atum bal sas dane lii ak xamle la maanaam dama bëgg xamle ci saa mbiri bopp aslëf mu ne ci atum junni ak ñett téeméer ak benn ne ci la ko yàlla yenkiwal mu jàpp ci yonante bi def ko ab sëriñam te bañ a sàkk beneen sëriñ ne ma taxaw temm nag ci di ko liggéeyal nag sax ca liggéey ba ci atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak benn noonu laa saxi ci liggéey ba ci atum junneeg ñett téeméer ak fukk ñett yàlla dogal sama digganteeg tubaab yi ñu yóbbu ma ca tukkib géej ga mu ne nag ba àggee ca foofee ca géej ga
fa ñu ma yóbbu woon te am fa juróom-ñetti at yu manki tuuti la sama borom waxanteeg man ci alquran mooy yaa ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffar yàlla dama digal ma taxaw temm ci jihad te mbay ci sa yowu tànk ngay tàmbalee kon jihad ja yaar la jenn ja mooy jihad ak ñeent noonu yi bakkan bànneex seytaani àdduna ak jihad ak nooni yàlla yooyee ci géej gi ñeent noon yi ñoom laa njëkk a taxaw temm ci bëreeg ñoom sax ca ba ci atum junni ak ñetti téeméer ak fanweer mel ne kon tukki géej ga moom la jiitu woon ci yitteem jëpp rek mooy bëreeg ñeent noon yi bakkan bànneex seytaani àdduna ak jihaat ak noonu yàlla yi muy tubaab yi bokkaaleel yàlla jihaat jooju daal mooy liggéeyam ba jiitu woon foofee ca tukki ba te ne jihaat joojee moo wéy bu ma dellu si fii ci réew mi dem gànnaar dem ceyeen ba ñëw nag njaareem muy at moomu di atum junneeg ñetteelu fanweer ne bi ma nekkee njaareem nag foofu ba am fa ñaari at àgg ci atum junni ak ñetteelu fanweer ak ñaar ci la ma sama boroom xamal ne noppi naa ci lépp luy xeetu jihaat dara desiwu ma lu may sax rek ci di ko sant moom yàlla mu baax mi tabaraka wa taala waaye lépp luy xeetu jihaat moom jeex na te bul fàtte ne boobu yi mu nekkee njaarim rek mi ngi doon seetlu bakkanam du ko nangoo yaatal ci genn wet seetlu nga li sëñ Basiru nett li soxna sa ko baaxoon andil ndox mu sedd def ca junjeer suma saa ñëw daana ca mos am benn bis ñu andi ko rek mu mel ne xaal da koo jàpp mu ne bakkan daal wari su koo tamal dara daldi laaj ndox mu yees ca teen ba ñu andi ko mu def ca tuuti xorom daldi koy naan tuma inna katiba hadhihi al-huruf top naka aji bind yi lay araf amara digal na kula man kep ko xamne nadara xolna fi hadha al-qatt ci min aqaribihi ci ay jegeñaleem wa talamidatihi ak ay dongom bi ikram bal ala bi